Ahmed ndax xam nga ni boo deewee sa alal doo ko yóbbaale sa bàmmeel de si xam naa ko kay mais nan laay def ba sama alal di ma fekk sama bàmmeel da ngay def sadaqa jaariya maanaam sarax bu dul dagg xanaa xamoo benn boo xamante ne nii mën naa fa dugal sama alal sëñ Xaadim Njaay Rachid taxawal na institut bu mag boo xamante ne nii jullit ñi ñoo ko moom maanaam waqfu la ngir doomu jullit ñi mokkal alquran bëgg a yeggale seen jàngum diine institut bi nag li koy taxawal mooy 200 millions bu ñu amee 10 000 personnes kenn ku nekk joxe 20 000 francs institut bi dafay mat loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sa dërëm wala sa ñaar dërëm mën nga koo dugal moo xam Wave wala Orange Money nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim Njaay. góorgóorlu leen ci alquraan def leen ko lekk def ko naan ma nga bawoo ca asamaan jibril mu wóor mi andi ko na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci tee ta jàpp ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad mbokk julli di noo ngi leen di nuyu ci nuyoo lislaam di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh di amaan mbégte bi dellu si waat jotaay yi nga xam ne dañu dimbali ko borom subhaanahu wa taala ci settantal téeréem bu tedd bu màgg bii di alquraanul karim di ko ñaan moom yàlla mu màgg ñu dimbali ñu defal ñu tawfiq defal ñu ak ubbi ci alquraan boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy settantal téere bii ni jotaay bi ni ngeen ko xam ne moom lañ dippee jotaayu settantal alquran jël setu tadabbur fi raxaadi alquran karim ñu ci àndal seen bokk suñu Xaadim Njaay Rachid xafidahullahu taala noo ngi woon ci saaru màgg muy suratul qamar noonu ngeen ni ci jotaay bi jàll ñëwoon nañ ci jàppaloo gi nga xam ne suratul najm muy saar yi nga xam ne moo jiitu saar bi ak saaru yi nga xam ne moom lañu waxtaane muy suratul qamar jàppaloo gi da am seen biir nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala bu fekkee ne dafa am lum tënk ci suratul najm loolu mu wax ne alagoon naa nit yi aadi wala niti huudin te ñoo nekkoon aad wala alagoon naa niti saalix te ñoo nekkoon samud wa annahu ahlaka aadani al ula wa samuda fama abqa wa qawma nuuhin min qabl borom bi daf koo tënk waaye bi nga duggee ba ci biir saar yi borom bi leeral la nam leen alage woon kenn ku ca nekk ba nga weddee sa yonent na la yàlla alage mu nekkoon jotaay bu am solo lool xam naa sax incha allah balaa ñuy dugg ci tomb bi ñu war a waxtaani tey ji dana am leneen loo xam ne dana ko laaj suñu Xaadim incha allah mu ñëwoon ñu ci kon suñu Xaadim balaa ñuy dugg ci jotaay bi ñu bàyyi nga nuyu mbokk incha allah taala. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad bokki julli di noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp bàyyiwuñu kenn yéen ñi safoo alquranul karim maa ngi ko doon wax ci jotaay bala jàll yéen ñi ko mokkaloon lu yàgg-yàgg muy neex ci yéen ngeen di ci am yëg-yëg te taxut sax ngeen xam dëgg-dëgg lan la yàlla sa borom di wax bànneex bi ngeen ci am rek mooy ne yàlla ci boppam mi leen bind moom kawnu bi mooy ki wax ji tax ngeen ci na bi guddeeg bëccëg yéen ñëpp noo ngi leen di nuyu wallahi sëñ Seex am na ñoo xam ne bul xeeb jataay yi mokkaloon nañ alxuraan daa nañ ko jàng bëggoon nañ ko bu dee dañoo nekk ci ay liggéey àddina sax luñ tabja teewul ña ngi koy jàng waaye ban naa am xeeti jataay yi tax ñu gën koo fonkaat gën koo bëggaat te lépp loo xam ne waaye def na ko ba tax nit gën a bëgg alxuraan lépp loo xam ne waaye wax na ko ba nit gën a bëgg alxuraan loola bu mu ko xeeb lu rëy rëy la ndax maa ngi koy wax tey jii rek ci benn jataay ma ne sunu borom yàlla lépp loo xam ne daa bëgg nit ñi sàkku ko da leen koy melal wax leen na mel ndax noonu la yàlla binde doomu aadama jaaykat yi ñuy def marketing mën nañoo sax fekk loo xam ne taxul mu àgg fenn fi waaye ci wàllu marketing rek mën nañ ko àggale foo xam ne si ñu bari dañ koy xemmeem dañ koy def sax léeg-léeg ci ay tur bul foog mukk ne
duma tudd bañ defee ne damay am lu may publicité déedéet waaye tur woo gis rek bul jàpp ne dañoo jekk-jekk rek nañ ko tudde nangam déedéet am na ñuy liggéey ci loolu xool wan tur moo gën a jekk wan tur moo gën a attirer attention doomi aadama yi nga xam ne buñ ko xasee tudd rek dégg nga bu dee fu ñuy lekkee ku mel ne suñ njóobeen male dañu bañ a tudd baat boobu ñu defee ne foofu laay wax dañ ko tudde baat boo xam ne boo ko déggee rek baat bi da ngay daal di fas yéene dem foofu noonu gis yàlla sama borom moom tam ci saari alxuraan yi tur yi ni ñu rafete noonu turi àjjana yi ni ñu rafete gis nga àjjana yi nga xam ne yéen ñëpp ko bëgg muy alfirdaws gis nga baat bi ni mel daaru salaam gis nga ko moom tam ni mu bindoo daaru naim gis nga ko ni mu bindoo ak yeneen yoo xam ne si ndox yi nekk ci biir salsabil dégg nga kaafuur zanjabil yooyu yëpp da koy tudd ngir doomu aadama gën koo xemeem gën koo sag alxuraan moom tur wu nekk jox na ko melaw wu nekk jox na ko melaw nuur wa anzalna ilaykum nuuram mubina loolu ma ngi ko wax ci suratu nisa ca mujj ga saar yu ci topp muy maida nee na qad jaakum min allahi nuur ba tey tudde na ko nuur tudde na ko sax ak njub melale ko ak njub hada huda jox ko melaw izza wa innahu la kitaabun aziz nee na téere mi ngi bàyyi ko ci min arrahman arrahim tanzilun min hakimin hamidin dégg nga min ladun hakimin xabirin uhkimat ayatu thumma fussilat ana luy tax nit ñi xemeem ko loolu ni ci yàlla sama borom doxee ci alquran amul jenn wax ju ñëw gën a xemeem loo alquran doomi aadama yi ci suñu borom yàlla mi nga xam ne moo wàcce alquran loolu moo tax bul xeeb jataay yu mel nii ay nit gën nañ cee bëggi alquranul karim ay nit gën nañ cee jàpp alquranul karim te jàpp gi ak bëgg gi rek loolu ab jéego bu rëy la boo xam ne suñu borom rek a xam pay ga fu mu toll yàlla bu mu ko xañ. waaw jërëjëf sëñ Xaadi xam naa balaa ñuy dugg ci tomb bi ñu war a waxtaane tey jotaay bi jàll da nga ñëwoon ci nabiyullahi nuux yonent bi yàlla bu ñuy wax nuux mu doonoon koo xam ni yàlla daf ko yónni woon ci aw nit boo xam ne ñu dëgër bopp lañ ñoo xam ni ay ati at nuux ñu ngi leen di woo waaye ñu lànk kandaar defe naa sax na ci ñoom lu toll ci junni at laqad arsalna nuuhan ila qawmihi falabitha fihim alfa sana illa xamsina aama junni at yoo xam ne manqué na juróom fukki at lépp mu leen di woo guddi ak bëccëg nga xaarim ci saar wi jàll danga junju bi nga waxee ni nuux dafa ñaan yàlla foofu laa bëgg nga ñëw na ci tuuti dafa ñaan borom bi subhanahu wa taala ne anni maghlub foofu ci suñ jamono ji léeg-léeg nit ki àgg foo xam ni dañuy jàpp ne kii kat moom mën naa yëkkati kàttanu boppam alag ñi nga xam ne dañ koo sonal wala alag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ëpp doole wala ñuy jàpp ci nit nekk ni kii kat moom am na kàttan gu mu amee boo xam ni ëpp na di yëkkati ay loxoom yàlla di ñaan nga gis kii nga xam ne moom darajatu nubu wala am muy yonent yàlla Nuux ak fa mu toll ci borom si bokk ci ulul azmi toll foo xam ni kenn wérantewut daraja bi waaye ànd ak loolu yëpp wàcce na boppam ba mu yëgee ni not nañ ko ñu yëkkatil ay loxoom nit li lay xamal ni maanaam foofu borom bi subhanahu wa taala na mu alagee nit ñi moo lay wan ni ñaan maanaam jullit waru koo jommale boppam daf ko war di saxoo guddi ak bëccëg lépp loo xam ne yaa ngi koy dund fii ci àddina mu doon am natt boo xam ne dañ la koo teg kala ko teg doon koo xam ne daa doon ku bew wala daa doon koo xam ne day tooñ guddi ak bëccëg jàppal ne lu ko raw fuuf tegoon nañ ko aw nit waaye ñoom fañ jëfandikoo seen ngànnaay mooy yëkkati seen loxo ka nga xam ne moom maanaam nosub jaan ñëpp moom moo ko téye ci loxoom ñu gis kon fa daa rabbahu anni maghlubun fantasir loolu la ñaan ñetti baat anni maghlubun fantasir am na ko yàlla wuyoo xaarim kon foofu ab taxaw seetlu la woon bu fekkee ne amul loo ci day taxaw seetlu boo xam ne danañ ko jàng sax ci alxuraanul karim di ko romb di jàll waaye duñ ci bàyyi xel gis nga yonente yi suñu seex
dañoo xam yàlla ñoom koo gis rek muy fëgg dënnam xamal ne kooku seqeegul sax ab jéego waxuma nag day xam yàlla yonente yi ñoo gën a xam ñëpp yàlla waaye ku ci am tuuti ak jaaxle rek da ngay nangu bu baax bu dee da ngaa tooñ da ngay nangu ne dama tooñ sunu maam Aadama keroog bi ko yàlla sama borom tere mu laal garab ga moom ak soxnaam sa ne leen wala taqraba hadihi shajara bañ ko laalee ba la leen dal leen ndax borom bi da leen a waxoon na leen bu ngeen ko laalee rek fa takuna min alzalimin wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin da ngeen di bokk ci biir tooñkat yi bu ngeen ko laalee léegi laal nañ ko maanaam dalika mooy kon léegi mujj nañ bokk min alzalimin xoolal ba muy wax rabbana zalamna anfusana nangu nga jël maam Yunus ca biir jën wa dib yonent yàlla yónni ko ba noppi yàlla nattoo ko aw jën wann ko aw jën moo ko wann aw jën xawla jën xalaatal jën faltaqamul xuut huwa mulim mooy ata bi ma yulaamu alayhi def na loo xam ne luñ ko war a mën a yaraangaale la xoolal lam wax yàlla génne ma ci saa nubuwa gi maa ngi tawasul bi nubuwati nga génne ma te moom nabi la déedéet waxut loolu dafa bàkk boroomam laa ilaha illa ant jombale ko tooñ subhaanak saxal boppam ak tooñ man maa ngi bokk ci biir tooñkat yi te kii wax ni yonent la inni kuntu min az-zalimin nga jël maam Muusa ba muy àtte ab xeex far kenn ko loru ci loxoom wa kazahu Muusa fa qada alay mu ne lii lépp liggéeyub seytaane la ndax man rey kii taxu mu woon a jóg hada min amali shaytan innahu aduwwun mudillu mubin an lu mu ci rek rabbi inni zalamtu nafsi tooñ naa saa bopp kon nag faghfir li baal ma jéggal ma borom bi nee na fa ghafara la yàlla baal ko yàlla jéggal ko yàlla waxut ne lam def matu du tooñaa ngi de bu fekkoon noonu la kon fa ghafara lahu du fi ameen maana maam Nuuxin mii ngay wax da nga tudd rek benn mawqif fii waaye keroog ba nga xamee ne ma ngay tinul doom ja di ko tinul ndekete doom ji du kuñ war a tinul borom bi ne ko innahu amalun ghayru salih fala tasalni ma laysa laka bi ilm inni a'izuka an takuna min al jahilin su ma ko soñoon a wax bu doon keneen da nga naan ma ngay pat ma ngay tiit mbaa du ñàkk nu buwa gi rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi ilm wa illa taghfir li wa tarhamni akum min al khasirin yonent la waaye dafa xam boroomam xoolal kii di Ibrahim naan wala tukhzini yawma yub'athun yàlla boo ma gàcceel keroog bis penc xalilullah mooy wax loolu xaritu yàlla mi yàlla ne wattaxada allahu Ibrahima xalila moo naan yàlla wala tukhzini yàlla boo ma gàcceel yawma yub'athun yawma laa yanfa'u maalu wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim doo gis benn yonent ci yonent yi ci biir alquranul karim ku cay waxee luy wane ne mbir mi da cee yor la maam Nuuxin bañ ne ko Nuux qad jaadaltana fa aktharta jidaalana fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin lu mu leen wax bii kan Allah te kat kañ lay doon insha ñoom dañoo xam yàlla subhanahu wa taala borom bi fii daa wax ne weddi nañ ka bokk ci ulul azmu weddi nañ borom daraja ja de fa kaddabu abudana la wax sun jaam ba lañ weddi wax génnut ak ubudiyatu moo tax ba mu ne fa kaddabu abdana moom tam fa daa rabbahu rek al abdu yad'u rabbahu ne man maglub laa bu doon kenn ci noonu dana nga xaw a kii sax xaw a ñéglu wax baat bi wala ngay wër-wëral bañ a wax dañ maa not xam nga loolu dafa xaw a mee dañ maa not te dëgg la dañ koo not waaye fa nga tafsir gis nga ñun li nga xam ne moo ñu indil jafe-jafe suñu siyaa
ci jamono yi ak yépp jamono mooy léeg-léeg mbir day xew ñépp fàtte seen borom mu màgg mi di ko jéem a lijjanti seen bopp ci maanaam seen moyens yi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne yii war nañ ko cee mën a jaar bu amee ku leen tooñ bu amee ku leen ëpp doole not leen di def loo xam ne kenn ci ñoo bëgg ko dañuy jéem a jàmmaarloo ak moom fàtte ne kii doole ji mu yor du dara yàlla rek moo ko jox lim ko jox moo ko dénk lim ko dénk ñoom ñëpp buñ maase woon woote lan ñaan guddi bu kenn tëdd ci lalam gone yi sax nañ leen yee ñëpp nañ jug guddi xaaju guddi ñu tàllal borom asamaan ak suuf loxo wax ko liñ bëgg ñaan ko liñ bëgg na ko maam Nuuhin defe woon léegi yàlla jox leen liñ bëgg ndax du ñàkk mos ci seen biir am ci koo xam ne xol bu sell la yor borom tawxiid ju set joo xam ne bu ñaanee yàlla rek yàlla wuyu ko waaye yàlla miñ bàyyi di jéem a fajal suñ bopp mi ngi mel ne nga am doole lool sa ndoom su ndaw am ku ko dóor doom ja naan day jéem a fayoog moom naan day jéem a jàmmaarloog moom loo ca man dara da nga koy seetaan rek te boo seetaan nag ku ca ëpp doole mooy gañe ku ca ëpp doole donc ndax génn nañ ci yàlla moom yàlla day wax ne lan moo tax teewoon nit ñi bu leen sama ba su ñëwalee ñoom ñëpp tadarra'u lan moo leen tere falawlaa iz jaa'ahum ba'sunaa tadarra'u ñu toroxlu yàlla dafa bëgg ci ñoom loolu dafa bëgg gis ñu toroxlu jaam ñu toroxlu gisoo julik baaw naan bu ñuy dem sax ndeysaan kenn ku nekk yére mbasa yaag yëpp da nga koy bàyyi ci kër ga ay ndemantool nga yóbbu léeg-léeg sax ñu yóbbaale ndeysaan xar ya xam ne yàlla xar yaa ngi ni amatuñ luñ naan luñ gën a maanaam feeñal ak maskana ci kanam yàlla di ko wan ne ko danoo aajowoo rek yàlla di ñu gën a dimbale daa bokk ci li nu tubaab bi gañee nag mooy di ñu wan ne daal lépp loo gis rek am na fuñ koy jaar nañ ko yóbbu fee ñoom ñooy nañ ko teg fee nañ ko yéegal fii nañ koy yàlla sama borom day bàyyi rek dossier nañ ko yéegal ci yàlla fa la gën a gaaw a lijjanti ko waaw sëriñ bi koo xam ne aw jën a ko wan bu doon kenn ci noonu ku xamul yàlla danaan gannaaw maa ngi ci biiru jën wi day moom néggandiku dee dong ñaan moom xajatut fii moom wax dëgg yàlla sàqami dong nga ci des sëriñ bi xalaatal ku nekk ci biiru jën naan day ñaan yàlla jën wi maanaam ñëpp na ba bare ñëpp na ba noppi sàqami dong moo ci des te teewul foofu la wax naan laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin dafa waxoon ne yàlla génne ma dafa bàkk yàlla rek mi ngi mel ne nga toog ci kanam milliardaire daane dama xiif te nga xam ne ku tabe la jëru nga naan ko jox ma lu ma lekk waaye yonent yu bëree bëri doo leen gis sax ñu naan yàlla lii ma dal kat teggi ko maam ayub doo dégg mu naan masani durru kon nag maanaam teggi ko dana wa anta arhamur rahimin rek la koy wax borom ne fastajabnaa lahu fee itam kadalik loolu la wax dane wa najjaynaahu min al-gham daan ne noonu ba léegi képp ku gëm yàlla noona laa lay musale ba kadalika nunjil mu'minin moo tax borom bi daa bokk ci lim nuy seetaane mooy ñu dem ba fàtte ne ay jaam lañ fàtte ne iyyaka na'budu lu ñu dopp iyyaka nasta'in bil munasaba dafa am jëmm joo xam ndeysaan daa def ab tafsir ba tafsir bi yegg am ku ko déy ne ko xam naa boo demoon ci diw sàngam day moom dana la jàppale ci luñ ko mën a móole mu daal di dugg ci gaal ndeysaan xam nga ñoom rek luñ dégg lu nekk rek dañuy defe ne yàlla ñoom lay waxal dañ koy delloowaat ci seen bopp bu ñu doon jàng alxuraan baa ñu dégg ab laay sax dañuy defe ne ci seen bopp ci ñoom ñii la wàcc mu dugg ci gaal gi am koo ko gis daal di koy xàmmee daal ne ko waaw sëñ Seex kii du sëñ Seex mu ne ko kay mu ne ko yow de déggoon naa ñu ne jamono ji yaa ngi def tafsir bu am solo mu ne ko waaw mu ne ko loolu de bëggoon naa xam naa ne bala ngaa wàcc gaal gi lu gàtt-gàtt nga firil ma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu mu ne nga ne lan borom gaal taxawal borom gaal gi taxaw mu fay ko daal di wàññeeku mu defe na ne risaala samawiya la bu ko jaare ci kii mu dem toogaat
gis nga kookee mu doon dabu ji moo jekki-jekki yëg ne diw sàngam daa def ab tafsir moom ci bopp moo ñëw fekk ko fa mu nekk nu yëg moom ba àggal ne ko damaa dégg ñu ne da nga doon def kii te man dama cee bëgg liggéey yàlla mu ne loola mu doon def de dagan na su fekkoon ne da caa jublu rek bëgg koo dimbale moo tax bëgg mu jàpp ci liggéey bi waaye léeg-léeg nit ki dund xaala boo xam ne si day du mën a dem day bës du mën a dem mooy ku la gën a wéeru ci yàlla ku la gën a wan ne dama xaajowoo dama toroxlu loolu yàlla da ko bëgg gis ci jaam bi dafa bëgg nga doomu aadama rek moo la ci toroxal di doomu aadama boo ko ay teg maa dimbale ci benn tibb teg maa dimbale bu yàggee dala see jox ko bool bi ba noppi dala ci merewaale ba noppi da ngay doyee di ci moom waaye yàlla loo gën a toroxlu mu lay gën a bëgg du la wax ne ñaanoon nga fi lii yow xanaa du yaa fi woon lii démb yow tam ci fajarug démb gi dong ñëw nga fi di ma wax nangam loo gën a ñaan borom bi di lay gën a bëgg waaye boo rëyee ci ñaan dem ba àgg foo xam ne si defe nga ne sax yëkkate ay loxo nii day xaw a doy waar ndax lii day mel ne maanaa yow bala nga am ci yàlla dara rek faaw nga def nii te nit ñi bëggoo ñu xam ne maanaa da ngaa bëgg a def nii rek yéen yàlla Muhammad ca gasootu Badrin dafa def nii ba kaala gim kaala woon wadd ba Abubakar moo ko jël kaalawaat ko ne ko yàlla dana la jox lim la waxoon fa inna Allaha munjizun laka ma wa'adak waaye dafa tàllal ay loxoom ba ngay gis poqtaani inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin doomu aadama mënut doomu aadama xamut doomu aadama daara la yorut nguur gi ci loxol kenn la nekk koo xam ne borom boobi di borom nguur gi da koo jox te bëgg koo dindi bindi fi yëpp buñ daje woon duñ ko dindi bu fekkee da koo bëgg ko ta dindi bu ñëpp daje woon duñ ko dindi waaye su ko bëggee dindi bu ñëpp ne woon tekki itam dana ko dindi waaye ñi nga xam ne tey ci misaal sëñ Cheikh Diop da leen di tooñ guddeeg bëccëg ñu ne ñoom yooyu Cheikh la ñuy jàmmaar lool fàtte nañ ne Cheikh daa am ci loxol kum nekk kooku sax boo moytul moo ko xabtal ci seen kaw mën naa am dañoo am ci seen biir ay tooñkat yoo xam ne Cheikh mii rek lañ yelloo dama koy misaal est-ce que ñun duñ delluwaat ci yàlla ni dañoo tooñ ñun yàlla ñun tooñ nañ li nga nu too danoo tooñ kon dimbale nu sa borom yàlla ñëw buy ñëw nag ci anam gën lay ñëwee moom rek a ko xam yàlla yàgg naa dimbale ay jaam fii ci kaw suuf ci ay façon dimbale yoo xam ne si da ngay xam ne yàlla mën a dimbale balillahu mawlaakum wa huwa xayru naasirin wa'tasimu billahi huwa mawlaakum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir ak maa mën a dimbale ab jaam waaye na fekk jaam ba sàkku ko ci man laa hawla wala quwwata illa billah loolu jaam ñi dañ ko war di dund bu dégg bëccëg bu dee njàngalem lislaam loo gën a jege sa boroom loo ko gën a di gën a yëg sa néew doole di gën a yëg ni nga ñàkke ni nga moo tax daanaka doo ko xeeb ci ñaan ko dara xorom sax salafu saalañ nga daan soxla di ko ñaan xorom ndax xorom bu ko yàlla yombalu dëkk bépp du fi am waaw booy yéeg booy wàcc booy tëdd booy yew boo siggee lépp nga xam ne am na ku la moom koo xam ne sa lépp dara ump ko ci ñaata liitari deret nga am lépp umpale wu ko ñaata kawar nga am lépp umpale wu ci dara ndax am na jàngoro ju lay yoot ndax dana yegg wala du yegg yépp xam na ko waa jàng sujjoot sax naan ko yàlla am na tawat yoo xam ne si nee nañ ma mi ngi ci sama yaram bi waaye yow mii nga xam ne yaay tege tawat di ko teggi maa ngi ñaan nga teggi ko amul lu may jékki-jékki dem ci docteur yi ñu xool ko daane ko awa yow foo jaar fi dañ na di fekk mi ngi jaar fi mu war a jaar borom bi lan moo tax mu naan ñu ud'uuni ñaata yoon la koy wax ud'uuni wa qaala rabbukum seen borom nee na loolu alxuraan la wa qaala rabbukum ud'uuni kenn ku ne defee ne mbir yi mën naa lijjantiku sa pexey bopp xaaral ma xaañ ko xeer kii ne xaaral ma jàpp ci tànk bi kii ne xaaral ma yàqal ko fii waaye nañ waa borom asamaan suuf fekkee nañu jàmbat nañ ko jàmbat innama ashku bathi wa xuzni ila man ila allah wa a'lamu min allahi ma la ta'lamun yaa
ya bunayya idhabu fatahassasu bi Yusuf wa akhi wala tayasu bi ruhillah. xanaa bàyyi daan nag mu ne déedéet naaguma. innahu laa yayasu min ruhillahi illa al qawmul kafirun. dem leen ngeen seeti Yusuf ak mbokkam mi dégg nga li muy réer ak lim koy gëj a gis jàpp na ne ba léegi mën naa feeñ. naaguwut ci yàlla ci benn anam. loolu lu am solo loo xam ne da nga koy fekk ci anbiyaaw yi. moo tax maanaam saa yoo gisee kuy damu rek wala kuy fëgg dënnam rek wala kuy wane ne lii daa am ci nguuru yàlla gi lii gaawal nga faxas say loxo te dem ca anbiyaaw ya ulaika alladina hada allah fa bi hudahum muqtadi. ñoo ñee la yàlla gindi kon nag royal bi hudahum yàlla wut fa bi himu muqtadi kon da lay rabtu ci seen ashxaas waaye lañ ne woon la wax fa bi hudahum muqtadi. loolu lu am solo la moo tax ma yaatala ci noonu. incha allah kon mbokk yi ñu noonu xasbuna allah wa ni'mal wakil. waaw xasbuna allah wa ni'mal wakil. yàlla doy na. waaw kon képp koo xam ne wala nit ñoo xam ne dañoo am lu ñuy dund loo xam ne lu metti la nañ dem diis ko ka nga xam ne moo leen nattoo loola ci kàttanam dana teggi loola. waaw ci kàttanam dana teggi loola ndax moom borom subhanahu wa taala lu mu def lu nekk rek. waaw wa ma asabakum min musiba fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. sallallahu alayhi wa sallam daa bokk ci ay ñaanam genn ñaan gu am solo mu ne allahumma bi ilmika al ghayba wa qudratika ala al khalq ahyini ma alimta al hayata khayran li wa tawaffani idha alimta al wafata khayran li. xoolal ni mu ubbee yàlla ci sa xam kumpa. ndax maa ngi waaj a ñaan loo xam ne si bëgguma jekk-jekk ne yàlla rey ma te fekk dund gën ci man. bëgguma wax ne yàlla dundal ma fekk dee moo gën ci man. moo tax maa ngi liwaayu bi ilmikal ghayba ci ni nga xamee kumpa ba ci biir sa xam kumpa saak dund ndax moo gën saak dee ndax moo gën yow loolu da koy xamaale. noonu ni nga jekkoo say bindeef wa qudratika ala al xalq ba tax ne koo ci bëgg a rey ko koo ci bëgg a dund ko lu ma lay ñaan ahyini ma alimtal xayaata xayran lii wa tawaffani ida alimtal wafaata xayran lii wallahu yaalamu wa antum laa taalamun. incha allah jërëjëf sëñ Xaadim kon mbokk yi loolu lañ andi woon ci jotaayu tey bi muy lu am solo lool mata taxaw seetlu balaa ñuy jàll ci tomb bi nga xam ne moo ñu desee ci saaru mag bi ñu doon waxtaane kon taxaw leen foofu teg leen foofu seen baaraam ba jotaay bii di ñëw hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. na leen jaral sonn bu wér na ngeen ci ngoy na ngeen ci xeer na ngeen ko nam fu bañ di fer na ngeen ci te jàpp ko